xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar am na akub coow bu jaaraat ci diggante moom ak Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse ci réew mi di Sénégal. coow loolee moo ngi bàyyeekoo ci kàddu yi nga xam ne kookee di Pape Malick Ndour daal dina koy bëral jëmale ko ci kookee di Waly Diouf Bodian daal di wax que ne Waly Diouf Bodian bis bu àddoo jëmale ko ci actualité politique bi ay bêtises rek lay daal di wax waaye ne kookee daa war a daal di wax ci aspect économique ci réewu Sénégal ndax ne actuellement ñëpp ci ndaw yi amuñu liggéey te kookee di Waly Diouf Bodian moom daa bokk ci acteurs yi ndax bam ñëwee ca port daa jël lu tolloog plus de 700 personnes daal di leen di dax donc ne bu situation économique réewu Sénégal di sooxee kookee di Waly Diouf Bodian da cee am akub ngandam responsabilité ginnaaw ba kookee di Pape Malick Ndour bamtuwaatee kàddu yooyee ndax ci ko woon na ko wax ci réewu Sénégal kii di Waly Diouf Bodian daal dina ko ciy tontuwaat kii di Waly Diouf Bodian ne kookee di Pape Malick Ndour dernière cartouche yi nga xam ne moom la daal di dugal ci armam bi lay daal di tirer actuellement ne li ni mel moom moo sabab muy tàppaas bépp leader politique bu daal di nekk ci parti bii di Pastef waaye ne na daal di xam que ne lu mu war a àddu na ko daal di àddu ndax waxtu yi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di dese mu daal di nekk si biti ne waxtu yooyee ay waxtu yu néew la ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Pape Malick Ndour dañ ko war a daal di àtte daal di koy tëj ci kaso bi ndax ne foofee moom mooy place am ndax ne kookee di Pape Malick Ndour ginnaaw bañ ko fi takkale woon akub nombal tànk naka sut noonu la fi nekkee woon te ne li ni mel tôt ou tard kookee di Pape Malick Ndour dina ko daal di fay te ne li ni mel nag moom moo sabab fu mu toog moo ngi tappaas de gauche à droite waaye ne lu koy xaar du lenn lu dut benn kaso bu mu war a dem daal di tëddi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.